amoon na ku nekkoon ci Université Dakar defe naa Vincent Monteil lañ ko daan wax gis naa mu bind ñaari dëgg bu jëkk bi mooy nit diine jege nit ku ñuul ndax tabi'am la maanaam naturam la bu ñaareel bi mooy li mu wax ni mësul gis ci histoire àdduna nit ku gën a bare yonent bi noonu wante it mësul gisit ku ko ëppi xarit moo tax mujj na tuub waaw ndax am na dëgg yoo xam ni nit ki du ko mën a résister fokk mu jur dara ci moom loolu tax mu mujj tuub boo déggee ñu ni taarix rekk yonent bi génn na boo déggee ñu ni siira rekk yonent bi dugg na lan mooy teqale taarix ak siira taarix dafay tegu ci ay xawaadis xawaadis yi mooy li ngeen di wax événement wante événement lay doon yoo xam ni penc mee ko cautionné loolu tax ñu tudde ko taarix muy histoire wante boo nee siira ay xaqaayiq lay doon yoo xam ni asamaan directement moo koy cautionné loolu tax kenn du wax ni l'histoire du prophète kenn du ko wax ndax événement yi mu dund benn du ci événement gën na jafe noonu moo tax boo ne wàccu alxuraan événement la ñu condamné la boo ne ñëw yonent bi événement la ñu condamné la waaye yeneen yu dul yooyu boo ne événement la ñu nangu ko mais yii kenn du ko nangu ndax dafa ëpp loolu moo tax fokk ngay teqale bayna siirati wa taarix mënul ñàkk bii dafa am intermédiaire bii amul intermédiaire